maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di julli di salmal ci ab yonanteem. ginnaaw loolu ñu ñaan julli googu ak salmal googu law ba ci ay ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. ginnaaw loolu ñu ngi nuyu waa groupe whatsapp salaatu ala nabi. ñu ngi leen di nuyu nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. may teg nuyoo bi ci loxoy sëñ Birama Gueye mu jot leen ma ko mboolem ñu ci daara ji ñëpp ki njëkk a dugg ba ki mujj dugg ku ci ne ñu ngi lay wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. kon ni ñu ko waxee woon rek ñu ñëw ak yéen ci sallallahu ala muhammadin muy salaatu gu gàtt googu te bari njariñ bari ngëneel bari ay xéewal yu ci ne nga xam ne boo ko dee xool ñeenti baat la. sallallahu ala muhammadin ñeenti baat la bu ko defee doon fukki araf ak ñeent tolloog turu yàlla woowu di wahab wala jawaadu. kon fukki araf la ak ñeent ci ñi nga xamee ne duñu compter waale alif gi nekk ci ala. am na ñoo xam duñu compter waale alif gi nekk ci ala. boo ko xoolee kon boo jëlaalul alif boobu fukki araf la ak ñeent. valeur numérique am mooy limu boo xam boo adadee lim bi mi ngi lay jox 368 ñetti téeméer ak juróom benn fukk ak juróom ñett ci ñi kontaalewul ala gi maanaam alifuk ala gi. li ëpp ci ñun fii nag moom 368 lañ ko def muy valeur numérique am. kon ñeenti baat la di te xam ngeen ñeent li muy symbolisé ba noppi doon fukki araf ak ñeent ba noppi valeur numérique am tolloog 368. moom imaamu Sahraani moomu sëñ Musaa sax tudd na ko ma nga naan imaamu Sahraani Kamal téeréem ba bàmbalay misaal. imaamu Sahraani moomu moo wax ne kaana sallallahu alayhi wa sallam yaqul man xaala haadihi salaata faqad fataha ala nafsihi sab'iina baaban min arrahmati wa alqa allahu mahabbatahu fi qulubi nnaasi falaa yabxaduhu ila man fi qalbihi nifaaq. mooy li ci téere sëñ son bi rek mu ne imaamu Sahraani dane ku wax julli gii ubbil na boppam juróom-ñaar fukki buntu yermande te yàlla dana sànni ak cofeelam ci xolu nit ñi mooy nit ñi dañ ko bëgg te kenn du ko bañ lu dul koo xam ne xolom bi ak naa feq da caa ne. mu ne imaamu Sahraani loolu la wax ne yonent bi moo ko wax. borom afdalu salawaat te mooy Yuusuf Nabahaani ne sunu sëriñ maanaam Aliyul Xawaas nee na hadiis bi ak ba ko jiitu nee na ni ñu ko solowoo jële ko ci lenn ci ñi xam yàlla ci xan bahdil xaarifina ñu jëlee ko ci Xadir alayhi salaam mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne hadis ba moom ñaari hadis yooyu lu wér la ci ñoom nekk ci axlaa darajati sixa ndax ci xudaar lañ ko jëlee mu jëlee ko ci yorante bi lenn ci borom xaarifina yi nettali ko. loolu nag bokkut ak riwaaye bi ñu mun ci xam-xamu hadis lii moom waa suufiyanke yi ñoom ñoo ko jagoo ndax Xadir bi nga dugg ba tey nit ñaa ngi koy gis nit ñaa ngi wax moom. borom afdalu salawaat tekki ne liy dëgëral lii mooy
li borom xam-xam bi ñu wax alxaafisu saxaawi lam wax lam tuxal jële ko ci majdi diini alfiro sa baadi muy saaxibul xamuus nga xam da ngay topp sanad ba ca imaamu samarxandi ne dégg naa xadir ak Ilias ñoom ñëpp yàlla na sëlmal suñu borom nekk ci ñoom ñaar kenn ku ci ne dégg naa ci yow nga ne dégg naa ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne amul benn kenn ku gëm yàlla wax sallallahu ala muhammadin lu dul nit ñi bëgg ko donte dañ koo bañoon te nag lay tax ñu di ko bëgg doonul dara lu dul li ko yàlla bëgg lii ko dem ci afdalu salawaat du samay wax da nga ko fekk paas 67 kon ba tey mu ne dégg nañ ko moom yonent bi di wax ne ku wax sallallahu ala muhammad ubbil na boppam juróom-ñaar fukki buntu ci yërmaane ba tey ndax it nit ku ne li muy wax war naa indi fa mu koy sukkandiku boo demee ci téere Sëñ Suhaybu bi ñuy wax Xuratul Ayni téere bu am solo boobu muy Xuratul Ayni fi tamyiisi ba'di faraa'idil ayni wala bu doon neexee nga tuddee ko tashiilil manaafi kitaabu tashiilil manaafi fi tawdiihi ba'di sunanin nabi shaafi bu la ci neex nga wax ko boo demee ci téere boobu ci page 162 xëtu téeméer ak juróom benn fukk ak ñaar jëm xëtu téeméer ak juróom benn fukk ak ñett danga ko fekk sëñ son yi mu ne sallallahu ala muhammadin mu ne googo julli ku ko wax ubbil na boppam juróom-ñaar fukki bunti yërmaande te yàlla dana ko sopp jullit ñi danañ ko sopp kenn du ko bañ ku dul ab naafeq boo ko waxee benn yoon rek ubbil nga sa bopp 70 porte yërmaande ba noppi nag yàlla bëgg la jullit ñi bëgg la ku la bañ rek ku mënul ci yow dara bañ la rek kooku ab naafeq la yaakaar naa sallallahu ala muhammadin bu amutoon benn njariñ bu dul yii ñu wax rek doy na njariñ sëkk benn yoon boo ko wax nga ubbil sa bopp juróom-ñaar fukki buntu yërmaande ba noppi yàlla sopp la jullit ñu sopp la naafeq rek moo lay bañ bu amutoon benn njariñ bu dul lool rek doy na boo demee ci téere bu ñuy wax عليه سلام من